nañ leen di déglu lu gën a fës ci yéen kay ci altine ji Mouhamed Ndiaye. nañ ko door rek l'observateur mi di ñun ci coronavirus bi ak corona plan boo xam ne ñu ngi koy nas ci Sénégal bokk na ci bu ñu ca yeggee ña ñuy hospitalisé mooy ñi nga xam ne daal ëppal nañu juróom-benn fukket maanaam 60 ans lu aju ci test it aw nañu yéen wàññi koy pexele yu ñuy nas ngir seet nu ñuy def ba jàmmaarloo corona bi l'observateur dikk naa ñu nit ci li tax bakkan yi rot ci corona bari genn góor gu toll ci juróom fukket go ak juróom goo xam ne dafa amee coronavirus ñu bëggoon koo faj mu jaaree fa daw. L'observateur ñëw nañu nit ci histoire Pape Ndiaye mi nga xam ne dafa bokkoon ci kiliw gu ñoom Inook Alex moom Pape Ndiaye moom mi nga xam ne 24 ans def na ko ci prison bi boobaak léegi na mu fay dundee jamono ji l'observateur def na ci gëstu bu yaatu. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci budget Sénégal bi nga xam ne ñàkk nay point ci diggante juróom-benni weer. Enquête dikk ak ñun ci wàllu suuf ak coow li nga xam ne mi ngi koy jur fii ci réewum Sénégal kaddu président Macky Sall muy xam ne xultu yu ñu becc ci taabalam rek ba ñu ne mën naa jur musiba bu dee téeméer la juróom-ñeent fukk yëpp maanaam 90% yi coowal suuf la Vox Populi dikk ak ñun ci coowal dem ak dikk mu di transport gis nag yokk goo xamante ne ji am na ci ticket tata yi yokk nañu ca fukki dërëm ya ci des ñu yokku ca ñaar fukki dërëm dem na ba première section bi 650 wala boog 150 la deuxième section ma nga ca 650 le quotidien dikk ak ñun ci coowal suuf li am ci réew mi xëy nañu xamal ne fële ca Ndengleer benn vigile bu bokk Sedima moo génn ak fital ak député la ko génneel nee na Ndengleer daa feeñ rek waaye coowal suuf bari na ci réewum Sénégal Libération dikk ak ñun ci coronavirus beeg ni muy lawee ci Sénégal nee na léegi romb nañu juróom-ñetti junniy cas fii ci réew mi source wa moom it coowal suuf la xëyee ak député maire bu Kër Samba Kanté Khalil Ibrahima Fall li ñu ko jàppee mooy coutume suuf say saax-saaxe saga d'un prince mooy li yéene kaay bi xëy bind kon ci xëtamu njëkk coowal suufati ci beneen yéenekaay moo di Grand Place ak colline sacré yu yéen yi ak nañu ko daggee def koy pàkk yéenekaay bi xëy ñu xamal ne góor gi siis mi ciy tuumal ay partisans nangu nañu ne loolee ñu koy waxal moo ko def Tribune dikk ak ñun ci gouvernement bi ak chamboulement bu ci am lan moo tax Macky ba léegi dafa remaniement mi ngi koy leeral Moustapha Cissé Lo mi nga xamante ne ji dañoo tëye ay téléphone portable mu jël doom yu yóbbu dik division investigation criminelle ngir kalaame leen fa waaye moom dañu ko mujj kon forcé dem interné ko l'hôpital Les Échos dikk ak ñun ci kaddu yu nangu bàyyee ko ci Toussaint Manga mu xam ne gaa ñi yàkkamti wala bokk ku yàkkamti mënut a def carrière ci biir parti démocratique Sénégal L'As dikk ak ñun ci ki ñu ne dafa abandonné poste de greffier ca Fatick mu di Aya Boun Malick yéenekaay bi xëy ñu xamal ne jamono ji li koy yoot xeeñul neex maître Boucounta Diallo avocat international muy xam ne Macky Sall amul droit troisième mandat mi ngi ci xët mu njëkku L'As beneen bu yéene kay di sunu lamb ñëw ak ñun ci rëk-rëk mi nga xamante ne ji kon taxaw na léegi guy gi lañuy wër ngir seet nu ñu ko boole waaye combat ba taxawagul loole mooy li yéene kay bi nga xamante ne ji sunu lamb kon xëy na ko wax stade dikk ak ñun ci Liga Barcelone mi nga xamante ne ji kon maanaam sauvé na chance am ngir gagné boobu les championnats muy xam ne bu gagné altine ji di ñëw mën naa doon champion fële ci réewum Espagne ñu jeexalee ak record kaddu yu mu nangoo ci Kalidou Koulibaly nee na jamono ji leen rek lay xalaat moo di fa mu nekk di fa football di Naples la tax mu wax loon nag sëñ Fall moo di gaañi dañu koo laaj diggam ak mercato bi lu mu gis ak fu mu jëm mu ne leen sama xel jamono ji ci Naples la nekk guy gi ñi ngi seet ñu ko boole ak record moo ko bind nee nañu signé nañu rëk-rëk te guy gi tey ji ci altine ji mën na am moom it mu signé sëñ Fall. jaajëf Mouhamed.